أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومه وبالتوالف عن القلوب من يلتمزون العلم في كل زمن mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmad bamba xaadim rasul ñaanal cheikh mahamadul muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale sëriñ cheikh jëmb fall waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ basiru anta ñang waaye di ñaanal mbokki jullit yépp ak mbokki taalib yépp fu mën a nekk ci goxi àdduna bi mbokk yi nu fas yéene ñëw rek ba tey ci lu am solo daal di koy sof ci fi ñu mujje woon te ni ngi woon ci julli xam ngeen ni julleet am na yu ci aju tey nag ñu bëgg a indi lu ama am solo te mu bokk ci jullik suba kuy jullik suba bu jàngee saar wa ca rakka bu mujj ba balaa sëgg sopp nañ ci moom mu jàng xunóot nag dafa mel ni ñu bare bare dañ koy laaj ñu fas yéene koo indi kon kiy julli suba ñaareelu rakkaam bu jàngee faatiha aku saar ba noppi ca kaw biral ko xunóot da koy yalu xunóot du ko wax ca kaw kon ñu ñëw ci xunóot ngir ñi nga xamante ne ñi ngi koy laaj ñu mën koo karmat xunóot moo nekk nii allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naghna'u laka wa naghla'u wa natruku man yakfuru bika allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naqaafu 'adhabaka al-jidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhaqun loolu mooy xunóot kon ñu xame ko noonu jullit bu nekk war naa fexe ba farlu jàng ko ba mu mokk su ko defee mu fexe ba di ko tari ndax ngëneel yu bare bare nga ci te it ñu xam ni noonu ñu ko waxee maanaam dañ koo sopp lool ci ak julli kon waras na ko caa boole bu baax a baax julli juróom nag góor gu nekk fu jàkk am war na mu koy defee ca biir jàkka ja te bañ a tollale ak jàkka ja nay dem ca jàkka ja ndax mbokk yi xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jéego yi nit ki di jéego di jëm ci jàkka dañ ko ci faral ay bàkkaar waaye dañ ko ci bindal ay yiw waaye jéego yooyu na ngeen xam ni bokk na ci li nga xam day taxaw taxawaayu sarax su ko defee ñu xam ni loolu day lu am solo loo xam ne jullit bu nekk su ko bàyyee xel rek bu ko bàyyee xel ci ak dundam xam ni comme day dund dee moom lee mu dikk dee bu dikkul léegi tële dikk te bu tële dikkee amaana dootu mën a dem jàkka kon ñu war a farlu bu baax a baax ci di dem ci jàkka yi ndax tuyaaba ju bare bari mu ngi ci su ko defee loolu nag bu ñu ko xamee rek danañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax di dem ci jàkka yi comme ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam diglee kon ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax rawatina loolu nga xamante ni mooy xunut ndax moom lañ doon jàngale tey ci sunu bunt bu am solo boobu su ko defee li ñuy mottalee rek mooy ab laabiire boo xam ni moom la ñu mottalee waxtaan wi ngir li ci des ci waxtu bariwut Sëñ Tuubaa dafa xam ne mu kàllaf mu ne war na balaa def dara mu xam la ca lislaam santaane ak la mu ca tere
bu ko xamul it war na mu laajte ko ba xam ko kon moo waral ñu jéem a sonn ak di dénkaane ak di wax ci li nga xamante ne mooy diine su ko defee ñu dolli ci ak laa biire mooy ponk lislaam juróom la loolu dana baax jullit bi xam ko yonent bi sallallahu taala wa sallam yal na yàlla dolli tedd nga ci moom nee na islaam dañ koo tabax ci juróomi ponk mooy seede ni amul benn buur bu nu war a jaam bu dul yàlla seede ni Muhammad ndawul yàlla la di taxawal julli waaye di génne asaka waaye di woor weeru koor waaye aj makka ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dolli ci ni man kaana ku nekk yuminu di gëm billaahi ci yàlla wal yawmi ak bis bu mujj ba muy bis pénc gëm ni bis pénc am na nee na fal yàqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut wala mu noppi te loolu li nga ci dégg kon mooy nit daa war di wax lu am njariñ wala muy noppi Sëriñ Tuubaa daan na wax ni na ngeen am fulla na ngeen am fayda na ngeen farlu nee na fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ci lu baax yem nga yem fa fayda mooy loo nekk ci lu baax na nga yemale nekk ca yow dong ak nga nekk ca ak mbooloo farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa yu waxtu wa nga ko daan defe jotee ba bu ko defee jotee rek bu ko def ko saa yu jotee laggal daal di dem def ko donte dangaa nekk ci jamonoy xat-xat subhaanallaahi walhamdulillaahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim astaghfirullah al-azim allasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimi wa ummatihi wa sallama tasliman baat la yoo xam ni baat yu baax a wax la sikkar la goo xam ni sikkar gu bari tuyaba la ma baamtu ko subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ab sikkara ngoog astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi moom it ak jéggulu la gu am solo ba tey allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni moom it salaatu bu am solo la rawatina ci guddig leylul qadar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimi ummati ajmain moom it salaatu ala nabi la gu am doole mbokk yi foofu la ñamale suñu jóbalu tey salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah faasa allazina fazu ala siyam sharin bi ughliqa babun lil iyam faasa allazina fazu ala siyam sharin bi ughliqa babun lil iyam yarawna afdala futurin fil khubur وفي القيامة من المغني الكبير